أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waay mën a nekk ñoo ngi leen di ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen rawatina yéen njaboot fii ci Daaru Salaam si faw tey nag dañoo ñëw yéen ci suratul ixlaas nag mooy xul huwallaahu ahad bismillaahi rahmaani rahiim xul huwallaahu ahad allaahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. saar wi nag mën nañoo wax ne boo dee wut bu suñ borom tabaaraka wa taala doon am carte d'identité saar wi mooy carte d'identité am. saar la woo xamante ne nii lépp lu waay bëgg ci xaajo mën na ko saafara. suratul ixlaas saar la woo xamante ne nii tedd nga am foo ko takk romb na ko. boo jàngee ñett yi mel na ni jàng ab kaamil. boo dee ñaanal am néew moom nga koy ñaanale moo ci gën. fukki ak benn nag moo jàpp tur yàlla wu ñëw huwa laahu. huwa nag mooy 11 ndax boo demee ci biir ixlaas am na huwa xul huwa jooju moo jàpp 11 moo tax ñu koy jàng am néew fukki yoon ak benn boo bëggee suñ borom jéggal ko. des na ko ñaanal am néew tamit 41 ñeent fukk ak benn. kon suratu ixlaas daal lépp la man boo koy jàng lu bari tamit malaaka yi dañ lay xam. suratul ixlaas boo ko dee jàng lu bari malaaka yi dañ lay xam. loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ci benn saxaabi bu ñuy wax abazin xabaaru malaaka yi dañ koo xamoon. yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj leen yéen malaaka yi lu tax ngeen xam ko mu ne leen day ñun malaaka yi tontu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko day jàng xul wallaahu ahad lu bari. kon xul wallaahu ahad lépp la man. dinaa ci indi ñaari naafila nag genn gi mi ngi tudd salaatu samdaaniya. ñaari naafila yi nag képp ku koy def nga am xaajo nga bëgg dara ci suñu borom wala nga bëgg jege suñu borom boo ko dee def suñu borom da nga jege suñu borom ci kàttanam. yow mi ci bëgg faj xaajo da ngay def boo julee gee ba pare ñeenti rakkaa lay doon nag ñaari naafila yëpp bu ne ci ñeenti rakkaa lay doon. boo ci jël nag baax na waaye dinaa wax ñaar yëpp ba mu leer. benn bi dañ koy wax salaatu samdaaniya mooy da ngay kàbbar allahu akbar boo ne allahu akbar nga jàng faatihatul kitaab boo paree nga jàng xul wallaahu ahad allahu samad ba mu jeex fukki yoon ak benn 11. nga ñëw ci ñaareelu rakkaa ba nga jàng faatihatul kitaab jàng xul wallaahu ahad allahu samad ba saaro jeex 21 fois nga koy jàng ci ñaareelu rakka. bu dee guddi la nga taayee sëlmal. boo taayee sëlmal nga yëkkati ko waat kabaraat boo kabaraatee nga jàng faatiha ba mu jeex nga teg ci xul wallaahu ahad allahu samad ba saaro jeex 31 fanweeri yoon ak benn mooy ñetteel bi rakka. nga yëkkati ko waat jàng faatiha ba mu jeex nga teg ca beneen xul wallaahu ahad waaye boobu yaa ngi koy jàng 41 nga sujjóot rukon taaye sëlmal. boo ko mënee nag da ngay jàng salaatul faatiha ñetti yoon nga ñaan yàlla say soxla. boo ko mënul nag nga jàng salallaahu ala muhammadin ba mun salaatul faatiha nga jàng salallaahu ala muhammadin bu la neexee nga jàng ko ci 313 wala 368 nga ñaan yàlla soxla. lii ku koy def bépp xaaja boo am suñ borom mën na koy saafara te da nga gën a jege suñ borom.
ba ca toppaat mooy julli bii ci toppaat kon de gis nga ko léegi ñeenti rakka yi bu njëkk ba jàng nga ca 11 deuxième rakka bi jàng nga ci 31 21 troisième rakka bi nga jàng 31 quatrième rakka bi nga jàng 41 da ngay am 104 mooy samadu te samadu nag 104 yooyu sax bokk ci liggéey man nga saa boo xëyee mën nga am dépense kon da jox xéwal salaatu googu ma wax ba ca toppaan mooy da ngay kàbbar ginnaaw ba nga jàngee fatiha jàng xul walaahu ahad allahu samat yaa ngi jàng xul walaahu ahad allahu samat moom it yaa ngi koy jàng 15 rakka bu njëkk bi nga dem ci ñaareel bi rakka jàng fatiha ba mu jeex nga jàng xul walaahu ahad allahu samat 16 nga taaye sëlmal bu dee guddi la nga ñëw ci ñetteel bi rakka kabar taxaw jàng fatihatul kitab ba mu jeex benn yoon nga daal di dem jàng xul walaahu ahad allahu samat 17 nga ñëw ci ñaareel bi rakka nga jàng fatihatul kitab jàng xul walaahu ahad allahu samat ba mu jeex 18 loolu mooy taxawee allahu muy 66 kon ñeenti rakka ngoogu rakka bu njëkk ba jàng nga ca 15 deuxième rakka bi jàng nga ca 17 troisième rakka ba jàng nga ca deuxième rakka ba 16 nga cay jàng troisième rakka ba ngay jàng 17 quatrième rakka ba ngay jàng 18 loolu daf lay jox 66 66 ak mooy ismullahi bi ñuy wax saati ismu saati mooy allahu lii tamit képp koy def ci kàttan suñ borom xaaja boo am te jëfewut soxla boo am nga ko ci def suñ borom mën na koo saafara kon da ngay jàng xul walaahu ahad allahu samat ca rakka bu njëkk ba ginnaaw fatiha 15 deuxième rakka bi ñëw nga jàng ca 16 troisième rakka bu ñëw nga jàng ca 17 quatrième rakka bu ñëw nga jàng ca 18 naafila nag bu dee bëccëg la mën ngaa continuer ñeenti rakka yëpp waaye bu dee guddi nag da ngay def ñaar boo julee ñaar sëlmal nga julli waat ñaar sëlmal bu dee guddi noonu lañ koy naafila waaye bu dee bëccëg la nag mën ngaa continuer defandoo ñeenti rakka yëpp kon naafila yaa ngoogu képp ku koy def taxaw ko suñ borom da nga ko jege te lépp lu nga bëgg tamit suñ borom mën na la ko xéwal ci wàllu am-am boo bëgg lañ nag boo taayee ba sëlma ci mujj ba nag nga jàng salaatul fatiha ñetti yoon boo ko mënee ba man ko nag nga jàng sallallahu ala muhammadin 313 nga ñaan yàlla say xaajo nga taxaw ko guddi ci kàttanu suñ borom képp ku koy saxal suñ borom mën na la sotti xéwal te bépp xaajo bu am tamit suñ borom mën na ko saafara wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu